منجدا ودايع ومنذر الدواء والدوايع حمدا لمنذرنا ودايع ومنذر الدواء والدوايع من أمر العباد بدعاء يدفع بأن بلاء ثم وننزل من القرآن مع الشفاء ورحمة للمؤمنين. ñu ngi tàmbali ci seytaane tàmbali ci tur yàlla di xamal nit ñëpp ni yàlla moo wàccee ci alxuraan loo xam ne mooy saafara ak yërmande ñeel ñi nga xam ne ñoo ko gëm. ci waxtaan wi passé waxtaane woon nañu benn garab bu tudd neb-neb. tey jii ñu ñëw ci beneen fànn ndax bari nit ñoo xam ne jàmbat yi ñu koy def yi ñuy jàmbat ci seen wér-gu-yaram te am yu tuuti yoo xam ne ñoo ko waral te war nañ ko mën a fajal seen bopp. ba tax na tey ñu jëm ci li ñuy wax colon ci yenn ci xeeti butit yi la muy faral di salte boobu muy salte di indi gàllankoor yu bari ci wér-gu-yaram doomu aadama te dundinu doomu aadama ak ni nga xamee ni moom la ñuy lekkee di ko dundee moom mooy indi jafe-jafe yu bari ci reesal gi nga xam ni moom la ñu war a reesal ñam bi nga xam ni moom la ñuy lekk ak li nga xam ni mooy éliminer yi nga xam ni bokkul ci li nga xam ni jëmmi doomu aadama ji soxlaatu ko ndax nit ki bu lekkee dafa am loo xam ne organisme da koy soxla li jëm ci deret yi di jëm ci yax yi di jëm ci sidit yi di jëm ci lenn lu ci ne fa war a jëm la ca des di doon déchet war a génn. bu fekkee nag nit ki dundam sellut déchets yooyu day des ci yaramam di ci dajaloo moom la ñuy wax ay toxines muy ay mbir yoo xam ni amul benn njëriñ ci sa yaram ndax nit ki bu fekkee dundam sellut du tàggat yaramam amul rythme de vie boo xam ni da ko teg ci yoon maanaam appareil digestif am dafay am ay jafe-jafe ngir mën a éliminer déchets yooyu wala toxines yooyu nga xam ni soxlaatu ko. bu ko defee yooyu nag di dajaloo ci colon bi dana dem ba toll ci kilo ba fukki kilo benn yoo xam ne mën na dajaloo ci colon doomu aadama ci butit bu mag bi muy li tubaab bi di wax gros intestin. bu ko defee nag yooyu day daal di tasaaroo ba buy tasaaroo day nekk ay bactéries yoo xam ni day jaar ci li nga xam ne moom la ñuy wax capillaires sanguins yi nga xam ni dañoo nekk ci frontière u sa butit yooyu intestin yooyu. bu ko defee nag buñ ko jàllee daal di dem ci yeneen organe ci sa jëmm daal di fa tasaaroo nag indil la ay feebar yoo xam ni maanaam day tasaaroo ci sa jëmm yépp. léegi nag pour mën a xam nan na nga xamee ni nit ki war naa mën a xam ni colon boobu dafa salte am na ay màndarga yoo xam ne boo ko seetloo di nga xam ni sa colon dafa salte wala saltewul. li ci jiitu mooy nit ki bu fekkee dafay commencer di yëg ni maanaam biiram dafay diis mooy estomac bi dafay diis wala muy faral di sonn wala mu manqué énergie bi mu doon am mu gis muy wàññeeku wala biiram di faral di am ngelaw wala gaz te ñu bari dañ koy jàmbat léegi wala muy am acidité maanaam mel ni dafay faral di xër ñeeññi wala bu lekkee dara lu wex rek mu yëg ni maanaam lim lekkoon da koy indil ay jafe-jafe wala reesal gi muy reesal gaaw a rees wala muy yëg ni moom mi ngi am poids wala muy am problème ci lekk ndax day dem ba nga xam ni am na lekk yoo xam ne da ciy am allergie maanaam bu ko lekkee rek gis ci daal di jafe-jafe wala muy faral di am ay bopp yu metti yu koy gaaw a dal. yooyu yëpp ay màndarga la yuy wane ni maanaam nit ki colon bi dafa salte. léegi bu ko defee nag ñun tey jii li ñu indi mooy nan la nit mën a def ba raxas colon boobu te mën koo defal boppam te du jar muy dem ci docteur. am na yi ci jiitu mooy nga soppi sa doxalinu dund ni ngay dundee maanaam ndax nit ki moom mooy contaminer boppam mooy wàll boppam feebar yooyu ci maanaam lekk gu bon wala lekk gu awul yoon. te li nga xam ne moom nga ko mën a def mooy yokk qualité li ngay dund. qualité bi nag mooy li ci jiitu mooy ndékki bu tegu ci yoon
ndékki bi nag na fexe ba am lu ñuy wax ay fibre am na ci céréales yi am na yu mel noonu am ndox mu bari nit ki di ko faral di naan di faral di naan xam naa dinaa leen mës a jox li ñuy wax cure d'eau nga xam ne chinois yi moom la ñuy faje ngir mën a raxas sa estomac di wala li ci ëpp solo tam mooy ngay xëy naan ndoxum limon ndox mu am limon nga naan ko te fekk lekk ko dara loolu dana raxas sa colon yokk maanaam sa dundin ci lekk ay fruits ak ay légumes ay céréales ak di naan ndox mu bari ak di mën a def exercice fanweeri minute par jour yooyu habitude boo ko tàmmee dana fexe ba nga xam ni ngay digérer dana gaaw dana yomb te dana doon loo xam ni dana la dimbali ci sa dund googu mën nga ci def ay lavement yoo xam ni ndox mu am xorom dana ko mën a def café mën na ko def waaye yooyu yëpp nag il faut nga gis koo xam ni maanaam spécialiste la si pour yow nga bañ ko defal sa bopp maanaam mu indil la ay gàllankoor bi ci ëpp solo nag mooy jus bi nga xam ni mën na koo defal suñu bopp mooy moom laa leen bëgg a wax léegi nii muy jus spécial boo xam ni nit ki bu ko defee maanaam dana raxas colon ci anam bu set ndax ñam yooyu di tafu sa colon bi dafa dem ba mën faa nekk fukki kilo ak ñaar jàllaat sa paroi capillaire sanguin yi dugg ci sa biir organisme maanaam te loolu lépp di ay poson loolu mooy indi feebar yu bari jus bi nga xam ni moom laa leen di digtal tey jii maanaam jus la boo xam ni day li ñuy wax jus détoxifiante lay doon maanaam lépp loo xam ni ay toxines la yoo xam ni dafa nekkoon sa yaram da koy dindi bu boobaa ñaari orange ngay wut benn limon ñaari rondelu ananas maanaam doo jël boîte ananas mais ñaari rondel rek nga ci jël benn concombre jël benn pomme boo amee gelu aloe vera nga def ko ci bu boobaa da ngay jël orange bi ñaari orange yi nga paccal ko jël ndox mi jël limon bi nga paccal ko jël ndox mi bu ko defee nga xolli sa pomme bi xolli concombre bi daggate leen daggate ananas bi jël ko nga mixé ko boo ko mixé ba pare fekk sotti nga ci jus bi nga amoon boo ko mixé nga dolli ci tuuti ndox naan ko mun a doonub jus mais boo koy naan day fekk sa biir dara new ci nga xam ni boo xëyee nga koy naan loolu boo ko tegalee fukki fan ak juróom sa colon dana set wicc ba mel ni maanaam nit kuy doogu judd kon tey ji loolu lañ leen indi woon ci fànn yi nga xam ne ñi ngi leen koy tegtal di ci dimbali doomu aadama yi ci la nga xam ni xam nañ ko ci maanaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu